donc plateau bi daal du extraordinaire quoi. C'est en famille quoi. Tout à fait. Alors en famille on va discuter de tout et de rien concernant ces cultures urbaines. On va parler également des ICC des industries culturelles créatives donc loolu dinañ si waxtaan c'est quoi les ICC. loolu dinañ si ñëw tout à l'heure avec nos invités. Alors ki nga xam ne pratiquement comme on dit kenn dootu ko présenté maanaam bu fekkente ne hip hop jëmm juy dox la moom bokk na ci cerveau yi parce que hip hop bëri na ay cerveau donc moom bokk na ci cerveau yi. Amadou, c'est un plaisir de te recevoir sur ce plateau ici RTS2. de mbégte vraiment dalal. Yes, comme ni ko Papa waxee aussi moi je pense que je suis chez moi aussi. donc mooy dugg fii j'ai reconnu beaucoup de visages. te kontaan na am naa ci samay yoo xam ne ñu ngi Sénégal Talent Campus. foofu lañ génnee donc am naa ci mbégte bu rëy mais li ma gën a neex aussi mooy d'être entouré. avec ses chers frères chers collègues. comme ni ko Papa waxee gën. c'est vrai que suñu jeune frère la. mais ñun xoolee wuñ ko bët boobu. sinon du toog fii. je pense que tout le monde est au même niveau. parce que loolu da ko liggéey aussi. mais souvent aussi les gens on est dans un pays boo xam mérite. nit ñi tàmmuñu di ko def quoi. moi j'ai avec mes collègues on a organisé un événement il l'a gagné haut la main. kenn contesté wu ko te loolu lu rare la ci hip hop bi. parce que tout le monde était d'accord qu'il était bon. te man dama koy ñaanal rek quoi. sama ñaari gars yi nag tamit dama leen a bàyyi yàlla rek. ils sont artistiquement lourds. xam nañ li ñuy def et puis ils ont compris très tôt que aussi il faut que nga assumer. c'est ce que j'ai apprécié parce que Papa man moom laa gën a xam si que ñoon ñaar. parce que man moom dafa yàgg. boo koy xam nekkul rappeur il était graffeur. donc xam nga kooku moo xamee yàgg na. je connaissais bien aussi sa petite sœur. sama xarit la Astou voilà donc ñu ngi koy big up bu baax. pour wax ne rek aussi affaire de famille là quoi. Tout à fait. Là, on peut avoir des divergences de vues et tout, mais c'est essentiel pour nous indiquer. Tout à fait. Et je pense que c'est l'exemple même des cultures urbaines parce que c'est une sorte de famille en quelque sorte. Alors, Gunmore, c'est un plaisir. Déjà, gars, tel le dresser l'affaire. Vraiment, et tout ça. Je pense que également c'est très mérité également. Je pense que ni dans le milieu hip-hop, ils font pas des éloges comme ça pour rien. Et c'est un plaisir de te recevoir sur ce plateau-là et de partager vraiment aventure bi nga xam ne pratiquement jot commencé nga ko dund. déjà ma bàyyi la nga nuyoo ak les téléspectateurs. si maa ngi nuyu ñëpp. voilà di nuyu waa RTS ñëpp di nuyu Sénégal yëpp di nuyu waa Kër Mbaye Fall ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci fête de la musique bi encore une fois plaisir la ma toog fii ak samay grand. voilà c'est un honneur invitation bi kontaan naa si trop. voilà ñoom moom daanaka wax nañ lépp quoi. voilà ñu bàyyi ma ñu dugg ci biir waxtaan bi. dina ñëw tout à l'heure ak quelques vidéos yoo xam ne pratiquement def nga ko. in the area en principe ak yeneen. dinañ ci ñëw et dinañ découvrir également ce parcours ak fi nga jot a jaar de manière générale. en tout cas ce sera sur RTS2 si vous nous joignez donc à l'instant restez avec nous on a encore quelques bonnes minutes à passer ensemble avec vous pour parler de tout ce qui est culture urbaine en ce moment alors Papa dañuy gannaaw ba ñu dalalee gan yi ba pare c'est la famille du hip-hop qui est réunie di remercier toute la direction par ma voix toute la direction de la RTS nga xam ne pratiquement ñu ngi offrir ay cadres yu mel nii pour que vraiment des gens puissent s'exprimer dinañ ñëw aussi tamit vers la fin initiative yi nga xam ne pratiquement direction bi teg na ko à savoir un grand concert boo xam ne pratiquement dinañ si waxtaan tuuti mais surtout nag di jëm ci wàllu RTS2 di nuyu tout le top management à passant par directeur Madi Yaxam Kodou tout le monde vraiment bu ñu limee jum et c'est vraiment un plaisir de partager ce plateau avec vous alors Papa est-ce qu'on peut parler des fêtes de la musique ak fii jamono ji sol waaw déjà balaa loolu sax dama bëggoon ñu comme ni Youssou Ndour di wax defoon nañ ko daaw fekkal déwén dañuy baaxantal parce que l'an passé on avait fait ce plateau là plateau bi nag nekkoon nag café au lait bu neex parce que y avait une dame qui était là Maman Faye mooy manager waa ji donc qui était là débat bi neexoon na lool te xam naa ne ren incha allah on va encore relever le niveau tout à fait donc man je pense qu'on peut parler de fête de la musique parce que la musique moom xam nga aar yaatu na lool waaye la musique moom elle est partout soo ko defee da nga koy dégg soo ko deful da nga koy dégg elle est dans la nature elle est dans beaucoup de choses donc pour moi c'est vraiment te fi mu tombé ren sax dañoo enchaîner ndax dañuy jóge si tabaski fête la musique te ren lu tax mu spécial mooy que la RTS a vraiment misé sur les cultures urbaines tout à fait donc dañ ciy gën a kontaan gën si yëg suñu bopp parce que aussi nous sommes aussi des acteurs yoo xam ne yaafu suñu ay acteurs yoo xam ne on a vraiment été témoins de notre temps on a
a été de tous les combats quoi. donc su tey télévision nationale ne vraiment day def focus sur les cultures urbaines. ci fête de la musique bi fa dëgg yàlla mbégte lay nekk. donc moi je me dis que fête de la musique yàgg naa am mais yaakaar naa bi mooy dàq. bi moom dafay spécial de manière générale. alors c'est l'occasion d'entrer sur le sujet avec Amadou Fall pour ñu mën a waxtaanee li nga xam ne mooy culture urbaine enjeu yi ak impact déjà Amadou bu ñu doon décortiquer les cultures urbaines lan nga ciy mën a wax. waaw man sama réflexion bu ndaw toujours c'est une question assez intéressante mais man dama koy gisee neneen parce que je pense que boo laajee ñun kat ñi toog fii on vient pas de la culture urbaine on vient de la culture hip hop loolu day am solo toujours ñu koy rappeler nit ñi parce que culture urbaine nit ñi ñu comprendre c'est juste une connotation politique dans le vrai sens du terme ça nous permet d'abord de ratisser large parce que dafa nekk ay mouvements yoo xam yu bëri jegante nañ mais duñu woon amuñu woon ay canaux de communication je donne un exemple l'islam fii Sénégal bu ñu ko xamee c'est des rappeurs qui faisaient du slam mais qui font du slam encore ba ñenn ñi décidé bàyyi rap def slam si tu prends les gens les sports urbains muy roller skate ñun ak ñoo nañ bokk démarche bokk lépp mais duñu woon côtoyante mais boo xoolee tey ñoon boole nañ seen bopp si ñun donc du coup moo tax yenn saa man su ma ko nit laaj dama naan attention nous venons de la culture hip hop du milieu hip hop mais d'un point de vue politique li ma woowee vrai sens politique c'est important ñu dem ci culture urbaine au pluriel parce que daf ñuy permettre ñu ratisser large soo ratisser large le nombre pour un homme politique c'est important parce que ñun 4 ak ñun 4000 bokkul suñu yemoon ci culture hip hop bi kese du ñu bëri mais soo ñëwee ci culture urbaine bi day large da ngay mën a dugal li tubaab di wooye fourre-tout te bu ma neexee naa si dugal multimédia mën naa si dugal photographie design yëpp parce que tout ça saa nga ñu doon wax daal lu propos yu rafet yi waaw daal yi maa wan nga ko rek xam nga c'est du made in Sénégal waaw made in Sénégal tout est fait au Sénégal tout ça c'est très intéressant daf ñuy permettre ñu am benn spectre bu large te comme état yi foofu muy France muy Sénégal aussi un homme politique averti bu jeunesse bi organisé wu day gën a neex a waxtaanal day gën a mettre les moyens mais su xamul ban bu la jàppee affaire bi day metti donc man noonu laa ko mos a comprendre mais pour d'une manière plus simple Sénégal en tout cas ñun ñëpp déggoon nañ ni on a deux grandes parties ou bien deux grandes familles des cultures urbaines les arts urbains tout ce qui est rap, graphe, DJ, slam, etc. et les sports urbains tout ce qui est skate, roller, BMX, FMX, VTT, etc. boo leen boolee mu jox la les cultures urbaines léegi nag on peut le contester parce que français la rek xam nga tey am na ñoo xamante ne il se retrouve même pas day mel ni rap bi rek am na ñoo tey rap mbax ak yooyu yëpp c'est des discussions yoo xam c'est intéressant et c'est passionnant parce que loolu mooy dundal mouvement loolu moo tax sax mu nekk mouvement parce que staticul man foofu laa bëggoon ñëw sax parce que tey quand on parle des cultures urbaines on parle des cultures urbaines donc pourquoi le mbalax pourquoi le reggae pourquoi ces autres genres musicaux qui sont faits par des jeunes en milieu urbain ne fait pas partie des cultures urbaines man lu ma jàpp mooy loolu c'est le charme direction des arts mos nañu ma woo téléphone ci jury fond bi il y avait un dossier cirque ñu laajte ndax cirque ci la bokk lu bokk xam nga cirque mën nga ko def d'accord nga ne c'est très culture urbaine marionnette culture urbaine mais beneen problème bi nga am cette question reggae ça c'est jamais posé parce que ñëpp d'accord nañu mën a bokk ci culture urbaine mais revenons au mbalax d'un point de vue épistémologique maanaam ci mot bi rek man posé wu ma problème mais boo xoolee ñu ne ñoon bokkuñu démarche donc différence bi yëpp loolu la démarche rek lañ bokkul mais tey mënoo xam nga tànn biir mais tànn biir amawul ci géej ci dëggu koñ bi lay amee ci mbedd mi mais lu tax bokkul ci culture urbaine loolu laa doon bëgg laaj moo tax am beneen affaire bu gën a cool mooy bongoman yi exactement ak simbakat yi ñii di taasu fan lay doon moo tax ma ne ñii di tëgg boole également exactement mais sauf que xam nga ñun on a une facilité de se revendiquer des cultures urbaines est-ce que tu as une fois entendu ces gens se revendiquer des cultures urbaines ils se retrouvent pas dedans exactement nuance bi foofu frontière foofu nekk identifié wuñu ak loolu quoi waaw exactement ils s'identifient pas moo tax ma ne et puis ñun aussi li may woowee démarche artistique mooy rap bi ñëpp d'accord nañu c'est en tout cas les artistes les rappeurs aiment à rappeler ça que c'est un mouvement contestataire ça veut waxuma ne ku contesté wul doo rappeur mais en tout cas c'est très important c'est dénoncer affaire te mës ngaa dégg bongoman buy dénoncer dara waxuma amul mais bongoman yi nag des fois dañuy wax ay cabaxal yoo xam waaw dañuy sànni xeet mais am na loo xam ne c'est un plaidoyer boo xam ne da nga koy bëgg def à chaque fois bongoman tamit nañu xaw a yërëm quoi parce que la plupart de ce qu'ils font c'est une autre tournure par rapport à nos textes suñuy texte su rappeurs yi li ñuy jëlaat rek di ko defaraat mais garaawul kon kay ci yow lañ bokk kon kay ci yow lañ bokk waaw su ñun lañ bokk mais nañu si sama définition wax naa ne c'est devenu un fourre-tout c'est vrai fourre-tout nag lu muy tekki mooy lu mën nga cee dugal lu ne ça c'est vrai loolu moo tax ma ne am na avantage bu am solo maanaam adduna dina doxi ji débat bi duñ ko am parce que segmentation art bi sax day compliqué soo xoolee tey ñun toujours dañuy wax ne américain bu ñu ko defee ñu nangu ko mais ñun entre nous
su Leuz li muy def nii par exemple ces belles chansons là am na ñoo xam ne dañu koy bëgg a bokk mais su ma waay ku yeewoo Sénégal fii nga me pose le problème c'est-à-dire que y a un problème d'oreille parce que loolu aussi rab bi yëpp li ko bokk li tax mu am ay freins yu bëri sama xalaat bu gàtt mooy amuñu dañoo am problème d'appropriation de notre propre patrimoine da ngay nekk joolaa comme parce que da ko wax jël exemple boobu nga am complexe yore ñi solo la sëru rabal y a des gens aussi Dakar ñu juddoo fi boo leen ko defee duñ comprendre li nga wax lan la pour ñu loolu c'est lu yéeme la alors que am na culture yoo xamante ne culture kenn du ko juger parce que c'est complexe pour man dañu war a delluwaat ci patrimoine bi puiser fa moom mooy def ci suñu différence alors il faut quand même rappeler que le caractère ville en termes de notion de cultures urbaines le caractère ville est assez significatif exactement exactement c'est-à-dire que le monde rural également est complètement délaissé. Je ne pense pas parce que damay rappeler suñu ancien ministre de la culture Mbagnick Ndiaye ma koy nuyu au passage bi mu ñu jëlee poste mu recevoir ñu Blaise Senghor oui mu xam nga séeréer rek xam nga daal neex ñu ne les cultures urbaines j'espère que c'est pas par opposition aux cultures rurales léegi nañ jël exemple notre nouveau président vient de Ndiaganiao on est en zone rurale ou à côté en tout cas peut-être pas Ndiaganiao mais environnement bi ay zone rurale léegi un séeréer là-bas qui rappe super bien yow noo koy jàppee ci ñun la bokk wala bokkul ci ñun. ça c'est à définir. Voilà moo tax ma ne. rappeur dañ naan la the street is everywhere you go. tout à fait. Donc la rue est partout. Voilà jeexal na man pour man li ëpp solo waaw moom daf ma man foofu laa nekk côté appropriation quoi. côté lan mooy mbedd. bu dee mbedd la ñuy wax lépp lu juddoo ci mbedd bi def ay jeunes war ko def. encore une fois mu nekk ay jeunes yu koy def pour génn ci. moo xam ban façon lañ koy def pour génn ci. pour man loolu c'est urbain. donc bu ñu ne culture urbaine. donc pour man képp koo xamante ne yaa xam foo mënti bokk peut-être dañ koy définir en fonction de lieu. mais est-ce que kon jaaduwul kon ñu xoolaat urbanité. waaw léegi nag man xam nga fan laay waxee mooy. ce qui est urbain aux États-Unis ne pas être urbain au Sénégal. parce que terme urbain États-Unis la jeunes yi di dund ci street yi foofu c'est pas la même chose la jeunes yi di dund Sénégal ci mbedd yi parce que mbeddu Sénégal ak mbeddu États-Unis bokkul te mbedd boobu sax c'est bon à préciser parce que lu bëri lu ñu ciy def c'est plus est-ce que ça définit vraiment une aire géographique déjà waaw c'est une question parce que dañ koy wax lu bëri parce que mbedd ci moyen la quoi mbedd ci moyen la quoi pour man suñuy wax mbedd dans le hip-hop galsen c'est vraiment la culture hip-hop comme ni ko Karis Fone di waxee parce que hip-hop du lu ñuy def lu ñuy dund la rap da nga koy def graffiti da nga koy def DJ da nga koy def mais hip-hop looy dund la donc maanaam suñuy wax mbedd boobu c'est une manière de vivre une manière de penser une manière de s'habiller une manière de marcher voilà loolu mooy mbedd léegi suñu différence mooy di Amadou Fall déparé sànq loolu mbeddu hip-hop la mais du mbeddu urbain parce que c'est ça la différence bu ñu jëlee ñun bu ñu ne mbeddu hip-hop loolu mbeddu hip-hop la ñëpp d'accord nañ ne lii ay termes hip-hop la mais bu ñu ne urbain rek maanaam ñun dañu bëgg a jaxase suñu biir te ñun bàyyi ñu ci xel day mel ni nga seeti benn politicien 4 rappeurs wala 5 groupes de rap mu ne leen lan moo tax boolewul leen pour ma financer leen c'est pas possible mënul nekk. c'est un discours qui revient beaucoup. chaque jour àndu leen yéen rappeurs yi àndu leen mais xam nañ ne te ñoom politiciens ànduñu. xam nañ ne mënuñu ànd mais comme ni mu waxee c'est juste peut-être une façon de ratisser large. je crois que loolu moo jur li ñuy tuddee culture urbaine. mais nag à nous de définir lan moo ci bokk ak lan moo ci bokkul. pour man bu ñu ne urbaine ñun le hip-hop day maanaam day tijjeeku. soit dañ naan hip hop ñu tëj ko wala ñu ne urbaine ñu ubbi ko man moo sama gis-gis la loolu bu ñu ne urbaine rek pour man bongo man beeg ñooñu ñëpp ci urbain bi lañ bokk léegi nag bu ñu ne hip hop nag boo boobaa day tëju parce que hip hop am na ay codom et tout ça man sama gis-gis la loolu ok alors am na solo di waxtaan ne yéen di wax ne yéen a ngi toujours sur RTS2 le meilleur des cultures légitimes et populaires xëy na peut-être Amadou wax ñu un peu sur les cultures légitimes et populaires parce que y a une grande différence entre li nga xam ne mooy culture légitime et populaire mais balaa ñu ñëw ci loolu dañuy interpeller un peu gën est-ce que yow aussi tamit de ton côté wàllu appropriation bi nit ñi di wax ci wàllu culture urbaine est-ce que yow aussi tamit feeling boobu nga am ci côté boobu. waaw parce que man dama jàpp ni tout est question de genre revendiquer. parce que Paul mu ngi koy wax sànq. mooy rappeur bi moom day revendiquer mbedd. te en réalité sax est-ce que mu ngi si mbedd bi est-ce que mu ngi toog si mbedd. da ngay gis rappeur boo xam ne du fanaan genre du nitu mbedd. studio la maam studio moo tax muy rap. mais suy rap day tudd mbedd. parce que foofu mbedd dépassé na. maanaam cadre géographique mais c'est philosophique. dépassé na ko. tey boo ngomaan yi ñuy wax revendiquer wuñ mbedd. si hip hop
boo tuddee mbedd c'est quelque chose de positif c'est pas négatif ku nekkul hip hop mbedd lu bon la mbedd fa ngay yàqu bu dee hip hop la mbedd fa ngay baaxee donc différence bi foofu lay nekk moo tax dina nekk problème nag peut-être tey dina complexe trop pour ñu mën a boole ñooñu ñëpp ci culture urbaine c'est vrai même su fekkee dañ génn ci hip hop ñu dugg ci urbain sax day metti pour nga boole ci ñooñu peut-être dina dem ba jamono boobu mais loolu bëgg naa ko fekkee moment boo xam ni ba moment ne ñu ngi revendiquer mais quand même mun nañu wax ne am na benn rapprochement bu ci am parce que booy xool l'instrument bongo les gars vous l'utilisez carrément dans le les gars peuvent rappeler non est-ce que ñun sax on l'a pas utilisé même avant que les bongos parce que le hip-hop yàgg na fa dëgg yàlla nous on a été là du temps de Black Bolo on a été là du temps de Black Star ñun fekkee nañ ñoo xam ne dañ doon waxuma sax xam ñun on intègre dañuy boole. parce que c'est un instrument. dañuy jël drum and bass boole ci ay percus. mais ñun y a eu des albums qui ont cartonné au Sénégal yoo xam ne c'est de la musique mbalax avec du rap. dessus. Tout à fait. Parce que le rap li may wax à chaque fois dama koy wax ñenn ñi il le conteste un peu mais pour moi le rap c'est pas l'instrument c'est pas la musique c'est ce que tu fais. parce que tey jii soo tegoon bitu mbal soo tegoon musique mbalax wala Youssou Ndour wala Wally Seck nga ñëw teg sa couplet lu ñuy wax saa yi mu ngi rap. rap bi mooy yow li ngay def. rap la ci kawam. rap bi mooy yow li ngay def li ngay bind li ngay déclamer. loolooy rap bi. mais le support musical boobu le débat peut être vraiment large. ok alors am na solo di leen fàttali ne yéen a ngi toujours sur RTS de le meilleur du divertissement intelligent alors bu ñu ñëwee ci Leuz un peu par rapport ak yow style bi nga xam ne pratiquement nit ñi découvrir nañ ko et puis mu nekk loo xam ne lu neex la ci nit ñi. des fois nga woy des fois nga rap des fois nga utiliser quelques instruments yoo xam ne pratiquement daanaka c'est des instruments un peu traditionnels. Pourquoi ce choix là est-ce que da nga def une étude gis ne lii lu manqué la ci milieu musical ou ci milieu hip-hop sénégalais de manière générale nga bëgg indi empreinte boobu pourquoi ce choix là exactement waaw c'est fort question bi am na doole trop maanaam dafa day tënk lépp day tënk lépp c'est-à-dire c'est par expérience c'est par vécu c'est par étude c'est par voyage c'est par lu bëri ay c'est par recul ak par prise de conscience donc yooyu bu ñu ko dajalee day def lu wax création d'identité parce que man dama ne mënuñu defandoo ñun ñëpp la même chose mënul nekk bu boobaa day mel ni voilà maanaam ñun dañu tënk suñu li waa ji di wax chaque jour suñu créativité amatul sens parce que man bi ma comprendre dañ ne hip hop is just a way to get rid of your negativity and control your creativity laa ne pourtant créativité la ñu wax donc le terme créativité dafa am solo maanaam bu ñu fi nekkee ba dee wala def hip hop ba bàyyi te amuñu benn touche bu ñu apporté ñun man lu bees loo xamante ni peut-être gisaguma ko wala gars yi ñu ngi ko doon def ragal ko wala ma def résumé de tout ce que li ma jot a gis ci hip hop Galsen parce que bu ñu waxantee dëgg rap Galsen bu ñu ne rap Galsen daara ji mu ngi fi ak seen identité bopp Rapadio mu ngi fi ak seen identité bopp PBS mu ngi fi ak seen identité bopp école yu bëri damay continuer rek bidéo bu bees ay rappeur lañu Bamba Ji Fall Black Mbolo et cetera ba ñu door a ñëw ci ay 5e underground Sen Kumpa Simon et cetera Nit Dof donc loolu ñaata si Purpose de Writer et cetera donc booy xool mélange boobu noonu je me dis loolu yëpp c'est du hip hop Galsen parce que à la base soo xoolee ñun au début on parlait de rap reggae soul on est passé du rap reggae soul au hardcore après ñeneen nag ñeneen après bu évolué ba léegi Dirty South léegi nag man dama ne yëpp baax na man du ma ci dindi benn dama ne nàmp naa ci yëpp parce que lépp même bu ma rabul woon daan naa consommer donc man sama gàlle dama amoon chance sama benn grand bu daan jënd cassette yëpp donc je retrouvais du tout chez moi. Mais il a fallu évoluer en solo pour vraiment affirmer cette identité-là. Même depuis le début. Ok. Man dama doon rap di def refrain di way di def ay outro. suñu groupe Diwan ji man maa doon rap. def refrain bi way ko outro bi ma way ko. donc loolu noonu laa ne woon man limite yi gars yi di am. wala soxla def son di wuti ji featuring. wala soxla ku la defal refrain nga koy wuti ji feneen. man yooyu. Je vais pas me créer de limite. loolu déjà à la base mais li ëpp solo mooy dama dem
yàlla dimbali ma yàlla bu lay teg ci yoon da lay teg ci yoon. dugal ma université. ma def civilisation américaine def littérature. xaw a wër def littérature yu bëri. bi ma dajalee nag segg li ma jot a jàng li ma expérience bi ma am ci hip hop. ak li ma jot a jàng université ak voyage bi ma jot a def as tuut dem naa Maroc. mais damay rap di way ak marocains yi ay dajale ay étrangers yu bëri nationalité yu bëri daje fa. mais bu ma wooyee damay gis dama leen di captiver par force. dafa am lu ma doon damay xam ne force way bi am na lu ma ci am. ma jógee Maroc ñibbi si Sénégal dem France et expérience bi ma gën a am boo ma xam ne daf ma marqué mooy dama nekk ci benn boîte bu tudd Chat Noir Suisse. Genève ñëpp di rap. mais gis na bi ma wooyee gars yi woo ko nekkoon ci kaw baar bi ñëpp wàcc. ñëpp wàcc baar bi fees del. parce que sa woy aussi. ma ne non man il faut ma créer c'est-à-dire dafa am lu may wër. ok te petit à petit maa ngi koy parce que man li may wax man rap jànguma ko fen damay déglu di xool ci américains yi di xool ci sénégalais di xool ci français yi. kenn jàngaluma nañ naka la ñuy compter mesure. kenn jàngaluma temps kenn jàngaluma caisse nangam kenn jàngaluma rime yooyu yëpp maa ko jàngal sama bopp. donc par expérience li may wax autodidacte. ci laa ne. man je vais créer du Leuz Diwane Ji. et du Leuz Diwane Ji mooy loo xamante ne ni voilà ñëpp maanaam par expérience yëpp ay retrouvé wu ci man. li ma jot a nàmp yëpp ay feeñaat ci li may def. ok donc da nga ciy gis du daara ji. ak fierté. da nga ciy gis du rapajo ak fierté. da nga ciy gis du Sénégal quoi. donc loolu mooy Leuz Diwane Ji. ok mu nekk donc lu am solo on va demander à la régie de nous préparer la vidéo de Leuz Diwane Ji n'est-ce pas bi nga woy ci lébu ji puisque dañuy wax ci instrument traditionnel yi nga wax noonu. mais su ma ñëwee un peu en attendant su ma ñëwee un peu ci Amadou. cette approche là bi Leuz di am est-ce que lu ñu mënoon xaar la carrément ci hip hop. non man je pense que explication bu mu joxe dafa am solo. parce que man aussi am na lu ma retenir ci waxam mooy benn mot le recul. man j'ai la quarantaine aujourd'hui. yàgg naa ci hip hop bi xale laa ba léegi mais aussi xaw naa ci yàgg tuuti. j'ai pris beaucoup de recul sur lu bëri. pour man vérité yu bëri nekkatul ay vérité. ça c'est vrai. man dem d'accord naa ñu contesté ko yu bëri dafa tëb. parce que histoire moo ko fi dindi. ok parce que l'histoire ne ment pas. on a voulu vendre des rêves aux jeunes et cetera. man nag personnellement. parce que c'était très difficile au début avec le hip hop. waaw man boo rabul boo woyee xam nga ñu ne la. boo soolee ñu ne la yow bokkoo quoi vraiment defoo hip hop. c'est compliqué mais loolu aussi c'est un débat passionnant loolu moo fi téye affaire bi tamit. parce que divergence de vue bu amul intéressant wul. kon plateau bi sax du am. man ñi ma xam ñi may fréquenté xam nañ ne man li may déglu. du sax New York. man ñii xam nañ EOTP laay déglu. c'est fi laay déglu mais je me suis préparé mentalement. nangul ñëpp. man je suis pour la diversité. parce que diversité mooy àdduna. ce que Leuz a dit est intéressant mooy dafa am. terme bi waxu ko mooy valeur ajoutée. c'est-à-dire que lu muy def boo commencé 2 bars bu commencé rek jarul ñu xam nañ ne Leuz Diwane Ji la 2 rek. xam nañ ne moom la. tout à fait alors dañuy dem voir un petit extrait n'est-ce pas de cette vidéo de Leuz Diwane Ji dem ci mbokku lébu yi et puis revenir sur le plateau et continuer la discussion avec nos amis. Welcome to Sénégal, West Side, Africa, rescue de Cap-Vert, yaa ngi ci lébu gi yéeg singa, ñemee coono, dëggu fier, jóg liggéey lébu xaarul, kenn ci leen ko fi daf ba indi fi coow, non, li la ci dugal du la ci génn xëy géej kontu tool, baykat lañu ak mool, bu ñu xëyul benn fan ci at mi rek, xont gi cool, fu gan jóge lekk ba fool, jamak fu la nice xol, xipil sa gët yi xool, ñépp bokk tax duñu ndóol, am diine, bokk cosaan, xam-xam du lu ñuy sàggane, cetu karaw ba ci dëstën, dësteen seen fi mu gëne, bëj wër organisation ba dugg ci lépp gi dëxëñ toog jox cër éducation la ñu dëbbee nakk gi fesal koor rakk topp mag roy ci baayam kenn du dox di gàkk ku yootu wéeru waay am def mbokk sax teg ci bët rek mu mën laa yem ñëpp yem am kilifa xaajaat la ñu bu ko sax ci wi cosaan ni cosaan wi cosaan ni cosaan lépp cosaan mbokkum lépp comme ren ak pataas ren baa nga jandeer ya ceeb laa ñi tubaab ñaala jula baa ngi fii sawu janta fii si ngoor lépp am nañu cosaan
Seki seki neki mbala. bokk na de. En tout cas, la culture est vous valoriser ici. Instrument traditionnel comme ni ñu ko waxee tout à l'heure. mu nekk lu am solo professeur je te laisse réagir un peu par rapport. Non, en fait xam nga woy mosuma déglu j'en ai un peu la chair de poule parce que tey jii xaw ma ndax c'est un hasard mais tey plateau bi plateau tefes gi la. Waaw. parce que on a Wakam. on a Mbao on a Tëngéej. donc on a Bargny voilà donc. non bu leen mer di ngeen am seen plateau. waa tefes gee fi daje mais nag c'est un pur hasard c'est pas quelque chose de prémédité. donc man je voulais un peu revenir sur Leuz Diwane ji parce que tey jii Leuz Diwane ji soo koy wax mën nga ko send ci ñetti entité yu bokkul parce que on connaît l'artiste Leuz Diwane ji qui n'est plus à confirmer qui n'est plus à présenter. on connaît le panafricaniste parce que ku xam Leuz xam ne il est vraiment engagé dans ce combat là le panafricanisme c'est vraiment un disciple de Cheikh Anta. nga jóge foofu il y a Leuz l'activiste environnemental. foofu sax pour ne pas dire le cultivateur quoi. voilà le baykat le raxaskatu marigot le voilà donc bëgg naa un peu xam en fait comment tu arrives à t'en sortir parce que xam nañ ne déjà moi je suis artiste. être artiste déjà c'est tout un travail. mais on te voit super actif dans le domaine de l'environnement. waaw lii moom procès la xanaa tey man ngeen jëw de waaw non soo paree ci étudiant bi laa waaw déjà comme li nga wax rek dafa am lu ñuy wax recul ak prise de conscience man loolu dama koy waxaat chaque jour man gis nga mu ngi wax AOTP año farawoon man damay déglu Snow Gomes damay déglu Health Scat damay déglu Black Moon damay déglu Boot Camp Clear sama rappeur xam nga kan la faraw man c'est-à-dire pour dire que ne des fois dafa am fooy jànge fooy tibbe mais après da lay xamal ne du yow loolu pour satisfaire sa bopp la bu ma bëggee déglu ba léegi nii may wax ak yow nii xam nga ban album laay déglu Sebaba Skills bu Kares wala wala beneen bi ñuy wax wala beneen album bi xamante ne nii ça fait 10 ans maa ngi koy déglu mooy Damien Marley ak Nas mooy Destin Melody pour dire que ne foofu la ñu ne ñun hip hop ñun ñëpp ay amateurs da nga may baal rek ma wax ne gone yi xamuñu yi ngay wax nag. xam ne dinañ ko xam gën moor nag xam na gën moor comme moom dafa nekk ci tànku grand yi moom peut-être mën na ko. moo tax sax ma ne moo départ ci xale bu loxoom c'était parce que ñoo bokk monde. et que loolu la voilà ñun foofu la ñu rootee. tout à fait mais amuñu complexe li may wax chaque jour. def différence. boo paree man bu ma bëggee déglu sound am naa lu may déglu. mais bu ma bëggee jox sénégalais yi sound am na lu ma leen war a proposer parce que li may déglu ak ñoom li ñuy déglu bokkul. est-ce que du loolu mooy sa source d'inspiration. mais si parce que li may wax prise de conscience mooy rupture. mooy li may wax dafa am rupture dafa am fooy taxaw nga dagg parce que man dama doon rap comme américain yi. dama doon rap comme di utiliser sama voix nu ma neexee. bi ma xamee ne ndekete identité dafa am lu am solo nag si doomu aadama. identité et il a été professeur d'anglais aussi. waaw même anglais damay làkk anglais. comme ab sénégalais buy làkk anglais sans complexe. di làkk français ak l'accent lébu sénégalais. français anglais Baba Maal li ko sa benn grand yi waxee. français anglais Baba Maal. li may wax dafa am c'est un combat identité dafa am solo. dafa wax lu am c'est un combat. c'est au-delà du hip-hop. parce que hip-hop pour man mouvement de l'intelligence li ko gars yi tënkee. mais intelligence dafa war a bouger. en mouvement mais ci fan la jëm. gars yi dañ ne. transformer l'énergie négative en énergie positive. ñun foofu la ñu ne c'est-à-dire c'est au-delà de teg ay rime teg ay baar mën a rap mën a swag nangam ak nangam. on est dans l'âme du hip-hop. baaru transformation boobu moo la yóbbu environnement. moom ma mooy li ma wax prise de conscience. dem xam ne mbaaw mënuñu fi nekk di tendre la main chaque jour di wax ak maire di wax ak ministre di wax ak député et cetera alors que ñun en tant que jeune lan lañ mën def donc bi ñu déparé. et damay rappeler benn affaire bu graw anecdote Y'en a marre bi muy xew 2011 2012. man dama maar. ci sama secteur. parce que loolu mooy yaana boo maaree. da ngay maar mais mu jur dara. man dama maar ma ne gars yi ok parce que def nañu yëngatu nañu changé nañ système bi et tout. mais après ñun en retour. fa ñu dëkk lan la ñu war a mën a changer. donc 2012. ci la ñu créé benn association ñuy xëy chaque dimanche et c'est hyper important parce que dañ doon jóg di taal ay pneu di déconner parce que bëggoon nañ changer système bi système bi changé ba pare ñun fallait ñu am lu ñu changé ñun tamit am lu leen apporter donc réellement ñuy jóg par dimanche ku ne andi 100 francs jënd ko ay xottu saaku ceeb dañuy sa saaku ceeb nga yor xott bi di for di dugal ba mu fees nga dem teg loolu moo indi association
et chaque dimanche ñu koy def ba commencé am ay matériel commencé jënd ay râteau ay bourette ay nangam ak nangam ba mu juddu imagine 2012 ba 2024 donc ñu nekk une association vraiment ancrée dans l'environnement quoi après dem nañu ba def ay reboisement lu bëri mais def nañu ay formation en agroécologie en gestion des déchets mais nga baal ma est-ce que loolu c'est pas une façon seulement de justifier un peu ton engagement pour la musique waaw mooy li may wax rek musique pour man bu fekkee comprendre nga ñun hip hop waxuma musique de mais hip hop pour man c'est un moyen pour aboutir à quelque chose. tout à fait. léegi nag moyen bi aboutir à quelque chose boobu si la ñëpp war a nekk. pour man bu ñu toogee def am tour am xaalis amaat après toogaat ci ruq bi. pour man tu n'as pas encore compris. lan mooy hip hop. hip hop c'est pour li gars yi di wax chaque jour give back. mooy delluwaat si sa communauté. en fonction de lan nga am lan nga mën. donc ñun en attendant loolu lañ mën ci loolu la ñuy jàpp. formé waat booy yi dafay festival en attendant bu yàlla indi ay milliards. mu delluwaat ci ñoom. mais pour le moment lii la yàlla indi. te loolu laajul expertise. engagement la volonté. donc ci loolu lañ ne. alors bu ñu ñëwaatee un peu sur la vidéo qu'on a vu tout à l'heure pourquoi le choix déjà d'utiliser ces instruments traditionnels wala c'est toujours dans le sens de valoriser la. ba tey ci loolu la ñu nekk parce que pour man. dafa am lu may wax chaque jour enracinement. avant ouverture sama prochain album xam nga na lay tudd. xon pour xale yi nga xamul mooy arc-en-ciel. comment ça xon ci wolof N mooy arc-en-ciel. d'accord xon pour dire enracinement parce que arc-en-ciel boo xoolee benn damit moo génne beneen damit baa ngi ci suuf. man pour man dañuy delloo ci hôpital ak yooyu. ndax si diagnostic lañ jógee. waaw léegi jaar ci prescription. waaw garab bi nag mooy xon. parce que ku la prescrire da lay jëndal ak garab. waaw garab ku la diagnostiqué. bindal la ordonnance. dëgg la léegi nag da day jox garab la. macha allah garab bi nag mooy am na solo pour dire enracinement dafa am solo. gis nga arc-en-ciel ay couleurs yu bëree la dajale pourtant dafa rafet. mais lii tax mu rafet mu ngi ci biir. mooy beneen damit bii nëbbu. tout à fait te beneen damit mooy enracinement mooy li may wax chaque jour. sa identité fa nga bokk sa culture mooy li ñuy waxaat yëpp. hip hop dañ ko jëli ji. man dama koy adapté ak samay réalité parce que tamit mënu ma ko def te sama waa koñ duñ ko dégg. samay maam samay nangam ak nangam duñ ci gis seen bopp pour man dama échoué sama mission. tout à fait man loolu man dama ne sama communauté parce que c'est par échelle la. sama commune sama koñ. sama gox sama dëkk sama pays sama continent et cetera. pour man par kii la quoi. ok te loolu ñu ngi gis impact bi vraiment c'est l'occasion de parler d'un autre thème. bëggoon naa dugg ci Amadou Fall parce que Amadou déjà on le présente plus comme ni mu ko waxee tout à l'heure Amadou depuis Festa déjà. c'est vrai c'est vrai depuis bien d'autres ay initiatives yu bëri MCU tout ça tey Impact Sénégal le nouveau bébé bees bi Sénégal Talent Campus Yuma ñu ngi bëgg bëri de ndax daje Amadou wax ñu ci loolu un peu quoi. Bon xam nga c'est toujours difficile de parler de soi man awma habitude boobu. mais bon occasion de présenter wu na peut-être je vais essayer de faire l'exercice un peu. bon c'est vrai que maa ngi ci ay initiatives parce que man. culture bi ni nga ma présenté sànq sax man noonu je ne me présente pas comme ça. soo ma laajee lu may def ci culture bi j'ai du mal à te répondre. mais j'ai trouvé benn astuce bu ndaw je suis un facilitateur. man j'essaie de connecter les gens. gën am na ko mu soxla xam naa ko ma doxal ko. Paul ma doxal ko et cetera woo na ma ci festival am. waxtu am na lu ñu wax am na ñu wax contre 18 décembre. est-ce qu'on peut appeler ça de la médiation culturelle. plus que parce que médiation un autre métier la. li may def maa ngi ci loo xam ne nit du ko yëg. par exemple man yóbbu naa les cultures urbaines dans les Jeux olympiques de la jeunesse. mais kenn tàgguwuma kenn. parce que dama am opportunité nekk fa. kenn yónniwuma mais ma nekkal fa gars yi. j'ai mis en place pour l'État du Sénégal et le COJOS un festival bu tudd Dakar en jeu. maa ngi nuyu sama équipe coordination 2026 voilà. 4 ans yi yëpp yàlla sutural na ma sama loxo la ne. moom du ma bàyyi ma fenn. 80% yi waa hip hop bi la waa culture urbaine la. et pourtant c'est pas un festival de culture pour man loolu mooy sama liggéey ci dëkk bi. si ñëwaatee ci affaire bi aussi c'est vrai que avec l'expérience parce que léegi def naa fi 18 ans. maa ngi xalaat man dama mës a nekk di réfléchir bi ma nekkatul ci musique bi hip hop bi en fait en tant qu'artiste. si loolu laa nekk focus ne y a des maillons qui manquent à la chaîne. te yàlla joxul ñëpp don bi mu jox mes 3 super-héros là. joxu ko ñëpp loolu soo ko nanguwul rek da ngay sonn. da ngay xool fi nga fooree fële la gars yi soxlaa nga nekk ci. mais avec beaucoup d'humilité aussi parce que c'est une position très stratégique. que tu le veuilles ou pas mën nga faire mën nga défaire.
parce que quelqu'un qui a le pouvoir de programmer et de déprogrammer am nga pouvoir que tu le veuilles ou pas am nga pouvoir léegi da nga koy utiliser à bon escient ñi am xam-xam ñi yellool affaire bi nga jox leen ko soo defee loolu di nga déggoo gars yi donc moo tax ma bi su ma ñëwee damay xool écosystème bi lan la manqué l'autre jour j'ai rigolé avec quelqu'un ma ne ko daa am pour ñu bëgg affaire bi mën a changer daa am lu ñu njëkk a war a instaurer mooy tabax écosystème pour ñu tabax ko dañuy njëkk a rey li may wooy écosystème pour mën a am écosystème d'abord tant que réglé wuñu yooyu parce que égo fii si musique c'est normal ay artistes nga am ak Ego trip waaw nga gars yi l'ego c'est vraiment au centre du c'est humain même c'est compliqué nit ñi boo leen yëgul doo mën a liggéey ak ñoom donc foog nga am benn simplicité benn humilité de ce fait pour aller plus vite donc man initiative yi nga wax fii yëpp maa ngi ci liggéey mais bi ma ci gën a neex mooy Sénégal Talent Campus lu tax parce que dama ko bokk ak samay grand frère muy Matador ak Malal ma leen nuyu au passage mais dañu seetlu benn affaire je donne juste l'exemple de cette émission xam nga am na ñoo xam ñu ngi leen di gis nos deux amis caméramans ñu ngi leen di gis mais gars bi def déco bi ñun fekkuñu ko fi kii gère régie bi ci ginnaaw fekk mais ça c'est des métiers sans ces gars là on pourra pas faire cette émission dans le hip hop il y a tellement d'activités mais qui organise mon festival am il est obligé d'être son directeur de festival parce qu'il n'a pas les coups de franche pour jox ko keneen wóoluwu ko sax parce qu'il n'a pas peut-être formé des gens pour accompagner ko mais tey loolu nag moo gën a tardé affaire bi parce que dafa nekk ay métier les gens je les dis toujours de faire attention à la passion et au métier li gën a neex ci àdduna nag mooy nga transformer sa passion en profession mais loolu mooy difficulté majeure parce que les artistes vivent dans une précarité extrême mais neexul wax donc du coup ñoon pour ñu xool seen bopp ci miroir ça c'est un peu difficile parce que c'est des êtres humains très fragiles loolu ñu bëri xamuñu ko Sénégal les artistes sont trop fragiles donc il faut nga xam nooy gérer rek sinon rek di nga wax wala nga def benn affaire boo xam ne rek ñu gis seen bopp alors que sa intention du woon loolu donc man ci loolu laa nekk ci liggéey donc avec Sénégal Talent Campus avec le soutien de l'État du Sénégal on a mis en place 11 diplômes d'État. Quand je parle de diplôme d'État, c'est dans le vrai sens du terme. C'est-à-dire que c'est des métiers reconnus par la direction de la formation professionnelle et technique, 4 BTS, son lumière, régie, administration culturelle et 7 certificats de spécialité. Xam nga loolu si li ma fàttali ko ci spectacle vivant wala métier bi ne Senghor ba léegi dégguma nit def ko mais waa hip hop bi ñoo ko def accompagné par leur grand frère aussi ñu tete donc c'est extraordinaire duñ ko wax lu bëri parce que bokkul ak musique bi nii parce que baax na également nit ñi xam ko également parce que formation également dafa ndaw yi dañuy soxla formation mais dëkk bi tant que investir uñu massivement ci formation professionnelle daa ko do sotti ci dëkk bi parce que métier yi ñoo ëpp fii loolu laal métier la. tout à fait loolu laal métier la donc pour man li Paul wax. tey si dernier bébé bi mu wax nii. li tax sax ma gën a dem ci ay impact yooyu ba léegi je rappelle que maa ngi milité. maa ngi nekk membre actif ba léegi Africulture Ban ak MCU. di nuyu Matador bu baax ak toute l'équipe exactement donc fi sama gars yi lépp maa leen bëgg di leen ziar xam nga mais j'ai des réflexions personnelles. am na loo xam mënu ma ko partager ak nit ñi sama xel rek la nekk. man rek maa ko xaw a comprendre. yéen loolu neexul la comprendre soo ko expliqué bu baax nit ñi dañuy yaakaar ne da nga jël sa yoonu bopp alors que du loolu. mais tey fi man damay sant yàlla li mu wax sànq yàlla sutural na ma voyagé lu bëri. ñoom ñaar xamante nañ ci lu bu baax. yàgg nañ ànd yàgg nañ xam nga ci bagage yi et tout. donc da ngay visiter gis nga dégg nga ne non lii la moo tax ñun si noir yi mënuñu ko def lu mënul nekk. man xalaatu Ablaye Wade laay xoolaat bu ma ñëwee. bu ma nee fii mën a nekk fii ay nit kese lañ. dagguma la de. dafa am benn réflexion boo xam ne dama koy am à chaque fois dama koy tàmb di répéter. benn jour dañu ànd man ak yow ñu dem ba buntu Alliance Arena. à Munich. waaw ñu wàcc. ñu wàcc man la pourquoi suñu dëkk mënul mel nii nga ne ma on ne doit pas faire comme eux. on peut faire mieux mais de manière différente. tout à fait les gars yi foofu laa koy coupé rek ñëw ci benn élément bi nga xam ne pratiquement benn session studio. de jeunes ñu dem xooli élément peut-être après nga rebondir si Papa Sow. yes c'est tout de suite. Hello, mbaa xol yaa ngi feer. Try to the days, ladies yaa ngi dee. Amul fils, make a manicure. Jarul tiit, baby manicure. I'm on my way, success is on my mind. Turn up your lighters, you know I better shine. Before I will make it known. When I was alone, yes, I to make it grow. Loolu jar na laaj lay laaj coow li lu mu bëri duñu fàtte ki ñu toog fee di avenir u réew fi loo gis ak lu ko waral pare nañ bu yàgg est-ce que pare ngeen ñu cons are you ready for the show fee ñu enter the down hey no duñu nitu fii gasi jam ak pelu or poña jamono ci trip from Africa to the world hey sora ni ñoo ngi ci biir
borom ndekki dafa bidanti tay way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes yàgg bawul dara xàmme woo ma man nga bañoon na fay taal bu yàlla taal fi tuute benn lu des ma bàcc mu gën a di leer may gën a di teg muy gën a voilà donc c'est son studio nga andil ñu ay jeunes artistes yoo xam ne pratiquement comme li Amadou doon wax léegi certainement jot nañ subir une certaine formation bu mën a def li également dans un cadre pareil quoi wax ñu un peu defal ñu un peu la présentation de ce groupe. C'est un groupe qui s'appelle Fé. Fé mooy Friday Emi Elzo. En fait c'est les trois noms qu'on a shifté donc te Fé mooy là-bas parce que ñoom ils ont vraiment une vision boo xam ne yaatu na. donc ce sont trois jeunes de Rufisque du label Sunu Kaddu Record xam nga def nii publicité du label Sunu Kaddu donc en fait à la base c'était pas un groupe. c'est trois jeunes yoo xam ne actuellement ils sont vraiment actifs. mais comme li ñu naan lu benn mën ñaar ko dàq parce que dañu am ay affinités ñoom seen musique te ils se connaissent ils se fréquentent léegi nous on a eu l'idée ne leen pourquoi pas ngeen booloo ngeen def un projet ensemble donc fee loolu la tey ñu sooy xool quand tu regardes Emi ki am dreadlocks yi il démarre en chant il va au rap donc ñi ko xam ñëpp xam nañ ne il est vraiment fan de ce gars là donc moom dama koy toj nakat mooy les Diwane ñu ngi préparé seen album presque pare na donc ñu koy liggéey ñuy nuyuwaale aussi toute l'équipe technique ñoom Ro Beat ñoom Abba Beat voilà ñoom ñi liggéey Ro man personnellement je vais te tirer les oreilles Ro Beat di la nuyu bu baax donc ñu nuyu ñëpp di ziar donc c'est vraiment un groupe boo xam ne inchallah na leen gaay xaar 2024 inchallah le premier projet arrive te Rufisque tamit xawoon na y a beaucoup de jeunes franchement qui font des choses extraordinaires à Rufisque mais comme on le dit ñun bokk nañ ci ville yi nga xam ne yaa ngi teg festival aussi à Rufisque en fait on a même une association qui regroupe les 11 communes du département de Rufisque ça s'appelle Tëngéej Hip Hop donc suñu mentor yi moo nekk nii moom moo ñuy aider un peu dans toute la mise en place de ça donc te ñun en fait suñu zone boobu noonu actuellement c'est ce qu'on veut développer vraiment une solidarité entre nous quand le festival Mbao Fest commence waa Tëngéej yi ñoo jàpp ci affaire yi ñun suñu démarré en octobre waa Mbao yi ñoo jàpp ci donc c'est un peu ça tout à fait alors on a une petite vidéo pour quelqu'un ici waaw benn surprise am nañ benn surprise ah bon enfin on va découvrir cette vidéo là ñu xool lan la exactement Nembi Emi le artiste fait dëkk Tëngéej bon ça fait plaisir pour moi wax si Leuz parce que Leuz pour man Leuz royukaay la pour man Leuz légende la pour man Leuz maanaam source d'inspiration la pour man te xam naa ne ni mu nekkee pour man noonu la nekkee tamit pour autant de jeunes tamit hormis musique bi muy def te musicalement parlant ñëpp xam nañ ne ndaanaan la loolu kenn du ko naataable beneen côté bi nag maanaam humainement da ngay xam ni tamit nit la par rapport ak activité yu muy def amal na njëriñ communauté bi mu dëkk loolu on a disconvient pas loolu ñëpp xam nañ ko loolu nag moom moo tax man mu nekk royukaay pour man te man ñaan naa yàlla mel ni moom te su ma ñaanee yàlla mel ni moom ça veut dire que man référence la pour man waaw si acte yi muy posé ni mu amalee njëriñ communauté am te bépp jeune loolu la war a def pour sa communauté te Leuz mu ngi ñuy jàngal loolu di ko gën a ñaanal rek ca kaw sa kanam lu mu bëgg yàlla defal ko parce que xam nañ yéeneem yàlla na ko yàlla moo teg jaaj Leuz rapidement un petit message par rapport à ça. On n'a pas de mouchoir ici. Non gën am na mouchoir. Est-ce que waaw lii moom ça me touche direct quoi. Ça montre qu'il y a un réel impact sur les jeunes. Ni nga xam ne yaa ngi koy liggéey quoi. mais duñu bett parce que li may wax chef ce qui se ressemble s'assemble quoi. Tout à fait. waaw des fois depuis maa ngi leen di bàyyi xel. et que franchement maa leen di bàyyi xel quoi donc gis naa ne moom tamit ku am yar la. à travers Purpose laa ko lañ ma ko présenté vite fait. mais depuis on a gardé le contact et tout mais da ngay xam ne am na yar quoi. et surtout li may wax chaque jour moo am solo moom mooy li ma doon waxaat ci gën léegi rek. parce que dafa am lu am solo ñun ay sénégalais lañu. dafa am nu société bi dëppoo. donc duñu ay américain bu dee da nga bëgg a def musique am art ak loo ay boo ci boole yaradiku. nit ñi bàyyi la. teggin mooy lépp waaw parce que teggin la nit ñi di accepter ci yow quoi. au-delà de art bi. moo tax waaw te loolu la ñuy xaar. c'est très important alors sans transition dañuy dem un peu découvrir la vidéo de Gën Moo et puis revenir sur le plateau ce sera l'occasion d'entamer la discussion avec lui. In the area. Alors Good morning, the area.
yes, yes, yeah. Yes, yes, yeah. Yes, yes, yeah. Come on in the area. Good morning in the area. Yo, man ci kaw ñu ne ci kaw. Toog mi ceele indi coow. Armée gën bi brakas up. Gën du xiir la leen di coow. Maa ngi fépp kenn du raw. Tey la yaram yëpp di daw. Maa ngi ci yoot bi ñoo ngi yoot. Ne ci gaal yi rek di coow. Ne ci gaal yi rek di coow. Góob ma kenn si game bi mën ma dab si internet bi la ñuy ne di coow. Koo ni jàkk bët ak bët di wax. Xaw bi aw ma bokk jot. Kuur ya bëri bul ma laaj lu tax. Génn am fi dugg joo di jox. Stock de son yi dafa war a jar. Li denc mag la dama yàgg ci xaar. Soxla wu ma kenn ku ma góoble. Sa MC moo ngi woon si sama góoble. Clairo naa ko du ma guux di guuxaat. Ñeew ma ñi tandu def lu viral. Après cooli fay ñu mujj coole. Bës bi disparaître ñëpp coole. Ñi doon làgg maa ngi leen di ziyaare. Cooli man la am di wan. Li ma jàngul laa leen ne di wan. Avenir u rab bi lañ ma yen. Booy defa guñu lu ma yem. Sama ceetu wee la ñëpp yem. Vous l'avez vu, l'artiste Gunmore, n'est-ce pas, sur le plateau avec cette belle vidéo, hein. L'oreille mu ngi ci digg ndab ci digg ñàkk tàng bi instant te phrase ci niveau bu kawe sax ci premier couplet bi mooy génn en fi dugg jëw di job yeah parce que aussi il faut rappeler que Gunmore est encore étudiant donc il est très jeune il est encore étudiant il est en master machallah donc gën soo ñu defoon un bref résumé parce que sànq lii émi def pour Leuz Diwane ji maa ngi nuyu suñu benn sœur suñu benn jigéen bu tudd Ina. mais non c'est pas vrai. daa def documentaire non c'est pas vrai. xam nga lu tax pour le Saint Coran. tu es un. est-ce que xam nga dama doon wax ne. même chose ne Ina mooy sama seede ne. comme man dama koy cons te Ina mën na ko seede toi tu es Ina. c'est un truc de dingue. loolu la. donc di nuyu Ina bu baax a baax. Ina ñu ngi lay nuyu parce que moom tamit m'a fait ça quoi dama toog benn jour rek ñu ne booy saa nga documentaire gën mooy ba dem seetaan ko. moom tamit il disait à peu près la même chose que li Émi di wax ci Leuz Diwane ji quoi mu nekk vraiment parce que quand je l'entends écrire su may déglu li muy bind moom dama naan non mais booy bi fan lay jëlee nii il a quel âge quoi léegi su dee non man maay je suis sa référence en matière d'écriture dama naan mais booy mi met la pression voilà. Alors un petit mot par rapport à ça li comme gars yi nee nañ loxo baa ngi ci digg ñànkatang bi instant bi. waaw instant bi bon ñu ngi góorgóorlu quoi le maximum. voilà su fekkee tey ñun ñoo fi nekk li ñu war a def la ñuy def quoi. kenn ku si nekk rek sa temps da nga koy marqué. après soit da ngay nekk si yeneen da ngay évoluer wala nga dem. tout à fait voilà kenn mënu fi nekk éternellement quoi. tout à fait du moment où ñu ngi fi nag dañuy jéem a maximiser suñu chance yëpp. voilà def li ñu bëgg a def yëpp quoi. tout à fait tey jii yaa ngi sentir vraiment influence bi nga am ba koy transmettre si musique bi ngay wane. oui je peux mën naa wax loolu noonu. voilà parce que exemple bi démb rek. sama benn boo xam ne morom la. même chose maanaam témoignage yu muy def si man je me dis que man. pas là wala ñaata at laa def si musique quoi. après nag yooyu noonu pour man yooyu noonu moo lay def quoi yooyu noonu mooy nekk motivation. loolu mooy tax mënoo teggi sa tànk wala mënoo def erreur. voilà mënuloo tamit. rëy wala mënoo def lu nga war a def li nga war a def rek ngay war a def pression lay nekk quoi tout à fait en tout cas c'est un plaisir partager yow plateau bi et puis découvrir également le talent bi nga xam ne yaa ngi koy dégager et puis talent certifié vraiment certifié par ces gars là avenir ok et puis il faut dire que Gunmore participé na si ay concours aussi gagné na flow gagné na ay concours avant flow gagné na ay cypher man je voulais avoir un bref résumé parce que le dernier projet de Gunmore sunu borom def na ne j'ai participé ci projet bi ñoo si gën a neex la son moo tudd coureur de savoir moo gën a neex ci projet bi mais personnellement Bois Kayma ak African Oxygen ñooy samay son ci projet bi tu peux nous faire un bref résumé du chemin parcouru entre Coup de Feu ak Feu de Joie rapidement waaw déjà Coup de Feu moo nekk sama premier projet moom laa génnee juste avant Flow Up 2021 voilà après Coup de Feu laa commencé di liggéey tamit si Feu de Joie boo xoolee projet ñaar suite la quoi c'est-à-dire bi moo nekkoon sama premier projet damay ñëw damay bomb damay yëngal rap Galsen ñu wax si man après réussite yi ma si am yëpp loolu laay expliquer si sama projet Feu de Joie continuité la quoi avant Feu de Joie am na projet bu ma génnee moo nekk interlude cinq titres la je pense que loolu lay ñaari morceaux yi ngi si wax mooy Bois Kayma ak African Oxygen loolu mooy esprit projet bi c'est esprit africanité c'est esprit panafricanité voilà parce que projet bi Toussaint l'ouverture moo ma si
inspiré muy révolution haïtienne ça parle de beaucoup plus de ça quoi voilà ak situation dëkk bi Sénégal fi mu nekkoon voilà loolu laa ni loolu moo mën a résumer projet bi quoi. Tout à fait en tout cas dañ lay souhaiter petite question vas-y par rapport ak ñi jàpp ne rap day yàq jàng. oui man parce que là ñëpp a ngi lay seetaan quoi. yaa ngi continuer di def sa masse. te yaa ngi continuer di jàng en même temps. yaa ngi continuer di def rap. lan nga mën a wax ñi jàpp ne rap day yàq jàng. bon rap mënul yàq jàng quoi. mënul yàq jàng su fekkee peut-être am na benn niveau booy nekk. nga war a def tournée wala nga war a def yenn yi. peut-être foofu day metti nga nekk université. mais tey am na yeneen alternative mën nga def ay cours en ligne. façon jàng mënul yàq dara si li nga bëgg a def. ak loo mën si def jàng bi. dafa lay yokk ci sa rap. wala dafa wàññi forcément mooy yokk bu baax forcément mooy yokk bu baax dafa booster sama intellect. C'est important li nga wax nii parce que ça permet aux téléspectateurs aux parents également d'encourager certaines personnes d'être vraiment rassurés mais aussi tamit d'encourager vraiment ñi nga xam ne ñooy jeunes yi en tout cas dañ lay encourager di le souhaiter très bon vent par rapport ak perspective yi nga xam ne pratiquement ñu ci kanam comme certifié nañ ne vraiment yaa ngi ci niveau bi donc il est très bon. les bàyyi nga remercier peut-être tàggatoo waale peut-être un message à lancer à l'endroit des gens qui nous regardent en ce moment peut-être. waaw di rafetlu invitation bi encore une fois voilà kontaan waxtaan bi amoon na solo trop bëri naa fi jàngee naa fi bëri surtout si li nga njëkk a développé si culture urbaine quoi aspect politique maanaam connotation franchement kontaan quoi di wax gars yi bonne fête de la musique quoi ñu ngi waaj concert yi ñu ngi waaj projet am nga fooy jouer réellement si show RTS bi terrain ak APS dinaa fa nekk ak gars yi inchallah super xaar leen ko gars yi tout à l'heure inchallah c'était un plaisir également de recevoir ki nga xam ne mooy Amadou Fall comme niñ ko waxee tout à l'heure qu'on ne présente plus Amadou ban message ngay lancé et puis nga wax ñu un peu sur les ICC très brièvement parce que ICC ak peut-être amuñu temps pour développer ko émission bi dañ ko waroon def en 5 parties en 5 wala 8 sax wala 10 parce que ñu ngi accélérer mais rapidement xam nga ICC industrie culturelle et créative aussi dafa nekk terminologie boo xam bu xaw a complexe parce que bu njëkk ba pays anglo-saxon yi ñoo ko indi parce que ñoo dañoo teel a comprendre la valeur marchande de l'art te loolu si dëkk yu mel ne Afrique ñun xamuñu loolu dañ ko yëq xam non du est-ce que dañuy doxee noonu sax tey ngay doog a dégg ñu naan la artiste dafa war a dund ci arab mais loolu est-ce que amoon na xam nga Afrique amul woon police et le statut de l'artiste également mu ngi ñëw waaw loolu yëpp moo tax mu xaw a yee parce que bokkul suñu environnement léegi lay doog a ñëw donc en fait pour simplifier ICC yi lan la au départ on parlait d'industrie culturelle mais dafa am ay métiers yu bees te quand le capitalisme ou bien l'économie s'est emparée de la culture mu jox ko beneen valeur marchande ñu dem ba ci biir aussi économie numérique ñëw boo xoolee fii amul leneen loolu transversalité numérique dafa complexe donc am na métiers yoo xam ne yu mel ni les jeux vidéo est-ce que xam nga France moo jiitu lépp première fois xam nga loolu il faut nga jël ko en charge yooyu loolu la rek moo tax gars yi indi loolu mais am na dëkk yoo xam ne lu gën a grave dëkk anglo-saxon yoo xam ñoon dañ boole sport ci ICC d'accord am na yoo xam tourisme boole mën nañu ko ci boole tellement dafa vaste mais fii nag aussi man damay weddi ñi naan par exemple Sénégal amagul industrie ma ne attention tant que kii muy génnee album nit da ko jënd rek marché taxaw na bu marché taxawee industrie am na léegi dafa ndaw nag voilà waaw dafa réer am na solo di la bàyyi nga tàggatoo waaw man li may tàggatoo rek mooy dama koy wax ci ensemble communauté hip hop bi rek que gars yi gën a jàppalante parce que les temps sont durs adduna bi yëpp noonu la que nit ñi bañ a yaakaar na on est en retard du loolu dëkk bi moo complexe donc il faut faire avec gars yi am créativité la créativité pour moi est la première solution dañ ko wax utiliser comme solution gars yi gën a jàppalante et puis événement yi du ñëwaat parce que là s'il y a pas de scène mais les artistes ne vont pas travailler man loolu laa wax sama collègue yëpp dañ indiwaat scène yi c'est dur mais il faut ñu indiwaat scène yi am na solo avant may ñëw ci Peupeuse Leuz c'est vraiment un plaisir de partager ce plateau là avec toi découvrir activités yi nga def ak perspectives yi nga également yi nga jëm un message bi nga xam ne pratiquement moom ngay lancer à l'endroit des téléspectateurs qui nous suivent en ce moment. waaw je crois que xanaa tënk rek li gars yi wax déjà am nañu mbégte déjà partager gars yi franchement lii moom. waaw dinaa ko noter ci agenda bi quoi date la bu nekk bu may fàttaloo ko quoi. parce que comme ni ko gën Mor waxee kenn xamul lépp donc dañuy jàngat rek. ñun ñëpp dañuy jàng et franchement jàngaat naa ci lu bari ci waxtaan bi. et li may waxaat chaque jour mooy fête de la musique. maanaam ñu maanaam que ñëpp laa koy dénk wax na ko plus de plateau plus de scène parce que man dama nekkoon Annecy benn fête de la musique benn fête mais fii secteur bi ma nekk gis naa fa presque 9 wala 12 plateau ci benn koñ reggae maan yi ak seen plateau jazz maan yi rocker yi nangam ku nekk ak sa plateau et loolu pour man
c'est pas des moyens colossaux quoi. C'est juste de la volonté. waaw ñu am surtout volonté voilà surtout parce que artistes yi talent yaa ngi fi malheureusement amuñu fu ñu produire. mais gars yi xaaratuñ dara lu dul financement de. ak kii ak budget. gars yi budget ak fond rek la ñuy xaar de defatuñ dara si wàllu initiative. waaw loolu lay tàggatoo mooy nëb gars yi di fête de la musique na nekk une fête de la musique. waaw tout à fait na ñëpp jouer ñëpp war a jouer. donc ñëpp war a jouer quoi. mbégte la woon ñu partager yow plateau bi dañu lay bàyyi nga chantonner tout à l'heure benn affaire wala ñu terminer ak Purpose. Purpose la way. parce que non parce que en fait ñun dafa am ñu nekk ci ginnaaw parce que émission bi dafa am ñenn ngi tax mu possible. te ñooñu yaakaar naa su chantonné wul Mburoog Lem fii suñu génnee fii dinañu indil problème donc mën nañu tëjee loolu. man je veux juste déjà faire un petit plaidoyer pour les artistes de Rufisque parce que Rufisque amul plateau pour la fête de la musique loolu lu ñu yàgg jooy la. donc imaginer Mbao donc on a au centre Maurice Guèye madame la ministre yëg na loolu. voilà pour la nouvelle génération mais Rufisque est une ville d'histoire et de culture et Rufisque mérite vraiment d'être mis en avant en matière de culture wax rawatina nag la fête de la musique di jox ñëpp tamit rendez-vous ndax suñu jógee fii dañ nar dem terrain ak apes ñun ñëpp dañ fay nekk inchallah waaw Sénégal na ñëw Amadou day ñëw parce que soriwul la sax donc di nuyu nit dof voilà di nuyu ñëpp di nuyu toute l'équipe di nuyu waa RTS di nuyu Cha di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo rendre cela possible parce que comme hip hop Galsen la ñuy sagal di ko tatagal ci fête de la musique bi dinañ won tamit ne nous sommes un genre majeur au Sénégal waree na ay jàmbaar lañ am waree na ay superstar lañ inchallah en tout cas amoon na solo nuyu aussi sama ceebu keccax Eldorado waaw ceebu keccax de famille la te du bay ngay def am na ñebe lu ma wax sax amul noppi en tout cas c'était un plaisir gars yi ñu partager yéen plateau bi sur RTS2 le meilleur des cultures légitimes et populaires ici la RTS2 di am mbégte vraiment partager plateau bi ak yéen di remercier le top management di wax ne la RTS a mis de gros moyens pour vraiment célébrer les cultures donc mu nekk lu am solo di remercier vraiment toute la direction di remercier également le DG Pape Alé et également ñëw na rek jël affaire yi en main quoi vraiment woo artistes yëpp pour que ñu mën a liggéey ensemble loolu aussi tamit c'est un appel voilà c'est un appel culture bi rek c'est très bon peut-être fi ñuy tëjee rek mooy le 21 juin day passé man dama doon lancer beneen appel au DG rek mu dimbali ñu RTS aussi mu amaat émission hip hop donc c'est très important émission hip hop dina amaat alors on va se quitter les gars on va se quitter on se lève on va se quitter peut-être avec Mburoog Lem Mburoog Lem mais Lem bi ñëwul de mburu bi rek spécial dédicace à nos chères maquilleuses ñoom ñoo koy bàyyi leen ñu wax lu leen neex gisaguma lu ñu war a tere dem li ma yëg xajul ci ndab du jeex kee wax ko bu mu yàq kere dem danga gën a foor xetu boon ci man tat lay def su ma la jegee mën nga sa boor mat nga li nga doon ci man bu dul yow sama tool kenn du ko ñagee bokk ak yow kër di foo di ree di kontaan mooy sama yéene ci yow mu antu ñu muur la nga uuf sama njaboot je t'aime mon cœur kenn ñu ree doo dégg ndeysaan dinaa la tee ni mu waree ba dégg jaraboot ma moitié ma reine l'autre moi ma meilleure amie quand je parle de toi j'ai des larmes aux yeux je t'aime et tu es toute ma vie. Peace out. Allez, on se donne une fois. Babies. Les 24 meilleures équipes d'Europe se retrouvent en Allemagne pour des rencontres de rêve. Vivez le meilleur du sport avec la RTS, votre télévision nationale.